يقول عبد الله وأحمد خديم من سمعته محمد يقول noonu nag la maraaxib mel ci defar nit masalan nit ku fees dal ki bàkkaar ak nit ku yàqu ni ab sëriñ bu mat sëriñ mel nga xam day mën a jàpp nit di ko defar ba ay bëkkanam jeex ba li ñuy wax ak taxliya wa taxliya mu def ko nga xam ne day rëgg booleem yi ne woon ci moom te wuri cee ne waaw joxaat ko nag mboolem li mi ngi mel ne ku taq li nga fa sa saabu di ko sang ba mu set nga diw ko ba mu niin laqat bu ko la koy fabaat ak yére yu bees teq solol ko noonu la maraaxib di def ci jëmmi doomu aadama ku fees dell ki bàkkaar nga xam ne moom fëkkatal yóbbu sawar rek a ca des dafa ne ñu kenn naagu nañ ci ba kenn mënu koo defal ci kon mu mel ni wax nañ ne xasida gi li ko tax a jóg mooy defar nit kon ki koy yittoo ngir bëgg caa defaroo ko kooku ban taxawaay la war a am digg ma xasida wala ban wàcc fa la war a moom da nga di dégg sax ñu xër dañuy koy ragal ñenn ñi naan maraaxib day dof loo ñenn ñi ne maraaxib kenn waru koo jàng ñenn ñi dafa ragal ak lu ne ñëpp dañ ko ci wax sama dégg sama benn mbokk Moussa Muslim bul xaar di ci waxtaan suñu champs ngir bëgg si am ay leeral ci loolu loolu ñuy wax ma ne ko man de ba ma ko mokkalee yàgg na te mosuma ko manqué bis benn bis te bu xam na suñu champs bu ñàkkee woon jot di jàngale xam te neen mosu ko manqué bis bu ne tari na ne ko waaye nag loola moom seytaane mooy def loolu ndax ku xam la ci sëñ bi def ak lam ca diggee daal wala seytaan dina jéem a yàqal nit ñi ngir wan leen ne kër wur ko jàng waaye loolu loolee newu ci waaw li man yàqal maa yaxbitu bii si waaw c'est vrai baag yoo li man xafisa wa xasala bi ay waccin bi nabi amala wadfa bi xabla tawajjuhi lahim ila siwa xaarihi wa yidug li man yaqrahu xayra muraad wasulu ko yar bala wala xayra muraad yooyu mujj daxañ boole ko ci dafa del fi mu ne daal moom docteur la buy faje ñetti bëyit rek nga ca yoo xam ne ku faatu ku ne bokk ñaan la ñuy jégal ñetti bëyit rek واغفر لكل مؤمن ومؤمنة مغفرة لكل خير مؤمنة واغفر لكل مسلم ومسلمة مغفرة تحسمه من ظلم واغفر لكل محسن ومحسنة مغفرة لهم تأخذ الحسنة xasida gi wax ñetti bii de képp ramm na ab néew xasida li ma ci gën a yem mooy testament bi sëñ bi def nag loolu damaa gisul mu def ko ci gën xasida te loolu nag kii maan da ko féetewut kaw foofu xasida bind ko mu tooy xëpp nga sànni ko ci géej gi ngeen xool ba xam sa borom nangu na ko déet foofu sëñ bi toll boromam loolu moo ma ci gën a yem mu doxaat ba si loxoom dara tooyi ci loolu gisuma benn sëriñ mas ko def moom it gisuma def ko gën a xasida gul boobu waaye gëm naa ne lu ñuy sàkku ci nit ku bëgg a defal digg ma boromam xasida gi mën na ko luñ ko yarit àttan na ko waaye ci kaw nañ sell te sellal